والسلام على أشرف الأبرار وأكرم الأخيار وسيد السادات الأنوار وعلى آله وأصحابه الغر ذوي الأنوار ورضي الله عن شيخنا الجهبذ المبرار قدوة الأخيار والأبرار مولانا شيخ أحمد بن محمد بن حبيب الله خادم رسول الله المبرار شيخنا محمد المنصور الأنوار من قد حوى التفسير والأسرار أما بعد فيا فخامة الشيوخ الأجلاء وأرباب المناصب في نهج الخديم ويا جماعة الدوائر التسود الصغار نرحب بكم ونقدم إليكم أفضل وأزكى وأحلى تحياتنا بالترحيب والتشهيل قائلا لحضراتكم المصلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di leen nuyu ci turu njabootu Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu li ñu leen di sant ak di leen di gërëm ci taxawaay bi nga xam ne jamono bu jot yéen ngi koy taxaw ci kër Cheikh Mansour Diaw gi radiyallahu anhu lépp njaboot gi yëg nañu Baye Sëñ Diaw Mansour radiyallahu anhu daf daan wax naan genn golo gudd na waaye lu ci dal boroom yëg ko kon njaboot gi yëpp nañu xam ne njabootu Cheikh Mansour Diaw gi radiyallahu anhu ñoom ñëpp xam nañ leen te it xàmme nañ leen xàmme nañ taalibi yi bu baax ki ci am lu bari di ci joxe tuuti xam nañ ki yor tuuti joxe lépp xam nañ ki yor ba noppi téye bañ a joxe itam xàmme nañ taalibi yi yëpp xam nañ Pastef yi yàlla dimbale nañu nag ba mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo aju ci kër Cheikh Mansour ñëpp ay tànneef la ndax lu Serigne Touba xool ba tànnal ko boppam loolee amul dara lu ci sikk te Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu dafa wax Serigne Touba ne ko aslahta kulli waxtarta ahli yaa xayra xilli sayqu zamani aslahta kulli yewenal nga sama lépp waxtarta ahli tànn nga sama ñooñ yaa xayra xilli yow gën ji xarit sayqu zamani yow sang jamono ji kon lu Serigne Touba tànnal boppam loolee am na solo Serigne Touba moo tànnal boppam Cheikh Mansour ñaan boroomam ngir mu indi ko boole ko ci mbooloomam Cheikh Mansour doori ñëw waaye Cheikh Mansour nee na sakkuwuma woon sax di ànd ak moom Cheikh Mansour moo wax ne jazabani li nafsihi l waliy al Mustafa Muhammadul Makki jazabani lahu bi xayri kasbi bal bi ixtiyaarihi bi izni rabbi moom moo ma tànnal boppam am ndigal ci boroomam subhanahu tabaraka wa taala doon maa ñoo di taf ma ci boppam kon Serigne Touba dafa dem ci boroomam ñaan ko ndigal ne ko damaa bëgg Mansour bokk ci sama ñooñ ba boroomam may ko ci ndigal mu door koo ñoo di tafal ko ci boppam moo tax mu ne jazabani li nafsihi jazban yadum kama hadani siratal mustaqim xaada lahu tuulal mada mawlaahu bila xisaabin kullama yahwaahu kon da nga gis ne taxawaay boobu Cheikh Mansour Diaw taxaw ci kanam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu taxawaay boobu moom la taalibe Cheikh Mansour Diaw it taxaw ci kanamu Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu kër gi nag ni nga xam ne noonu lay doxee noonu rek luñ ko bëggee muy li ñu bàyyi Sëñ Diaw Mansour dénkoon laataa muy dem muy booloo ànd nekk benn ki war a jiitu ñi ci war a topp ci ku ci war a topp ci bu ko defee ñu nekk benn loxo di yëkkateendoo di dóorandoo kër gi benn kilifa la am muy Serigne Cheikh Diaw Mansour loolu ñëpp xam nañ ko benn daayira tim moo ŋànk kër gi yëpp muy daayira tasawudu sixaar benn fédération la muy fédération waa kër Baye Serigne Diaw Mansour kon loolu waa kër Baye Serigne Diaw Mansour loolu xam nañ ko keneen koo xam ne maanaam am nga geneen jëwriñ ju nekk ci biir kër gi ngay dox ak moom loolee ngay dox ak moom loola sa diggante ak sa jëwriñ jooyee la na nga ko jàpp te na nga ko fonk te na nga ca góorgóorlu bu baax waaye li nga xam ne mooy kër gi te ñëpp bokk ko boobu kooku moom ñun ñëpp dañoo maase ànd ci ne kenn ku ci nekk na nga ci taxaw te damm ci sa loxo te góorgóorlu ci te bu baax te xam ne kenn defulu ko kenn ku nekk sa bopp rek nga koy defal loolu moo tax Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu moom ci boppam dafa nekk koo xam ne ci seex si Serigne Touba Xaadimu Rasuul seexal ci la bokk
ndax boo demee ci Maam Moussa Ka maa nga koy waxal boppam naan sëriñ bi seexal na sëriñ Mansour Diaw seexal na Abdoulahi Diaw Sayer Diaw kon loolu dana doy sëkk nga xam ne sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko tànnal boppam moo tax Cheikh Mansour Diaw yëkkati loxoom ba wax ne alhamdulillahi allazi qad rafaa qadri bi ahmadil bakki fartafaa maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo yëkkati sama daraja ci barkeb xaadimu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba sama daraja tey yëkkati ngur na dem ci kaw moo tax mu ne maqaami ala sirbil muridina faiqun bi yumni allazi ata kullan ladal mu'ti sama maqaama mbooleem ko di murid kawe na la loolu moo ko am moo ko wax mu ne loolu maa ngi ko amee ci mayuk suñu borom soo gëmee ne suñu borom mën naa mayee loolu yëgal ne loolu moom ma ko may moo taxit mu ne kawe gi nga xam ne kawe na ko loolu leer na képp koo xamante ne am nga xam-xam boo xam ne xam-xam bu dul bind la ndax ni ma jegee Serigne Touba toll na ne ko xala feet kon loolu ci ay maqaamaam toll loolu ci la bokk moo tax ñu jóg taxaw nag ngir lépp loo xam ne lu yëkkati kër gi la mu jëm kanam ñu taxaw ci dagg ci sunu tànk fas ci yéene loolee dafay am ba loolu moo waral Serigne Cheikh Diaw Mansour joxoon ñu ndigal ci ñu toppatoo mbindum Cheikh Mansour Diaw bi ci ginnaaw bi ñu ko bàyyi Serigne Diaw Mansour digalee ba noppi lañu ko Serigne Cheikh Diaw feddliwaat ndigal loolee ndax bàyyi Serigne Diaw Mansour woo na ma man ak maag Serigne Cheikh Anta Mé mu ne ñu damaa bëgg Cheikh Mansour Diaw ñu taxawu ko bu baax nañ bind ci moom daal di bind leen ci moom bind leen ci Cheikh Mansour Diaw ma dem man daal di tàmbali daal di bind man bind naa téere ci Cheikh Mansour Diaw si ma ko bindee ba noppi di ko jox ko bàyyi Serigne Diaw Mansour wan ko Serigne Cheikh Anta ne ma yow de ginnaaw gi bind nga te lii lépp benn la kon loolu baax na ma wan ko bàyyi Serigne Diaw Mansour mu sant lool loolu ba tey mi ngi ci biir kër gi te yooyu yëpp dañ ko war a móol ndax dafa am fee ca ci daari kaamil dafa am benn bibliothèque bu mag buñ fa def boo xam ne seex si nga xam ne ñoo daan ànd ak Serigne Touba ñoom lañ fa def dañ leen fa amee kenn ku ne kër ñu war faa def seen i biographie maanaam seen i jaar-jaar ñu war ko faa def ku ci way Serigne Touba tim la nga ko way ñu jël ko def ko foofee loolu yi dañ ko war a defar dañ ko war a saytu yóbbu ko daaree kaamil bu ñu demee barab ba Cheikh Mansour Diaw am ñu def fa dunduk Cheikh Mansour Diaw ba ñëpp xam ne lii moom la Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu moo di ak dundam li mu taalif tim ñu wane ko fa ba ku dëkk da nga yëkkati ab téere rek taxaw xool xam ne lii de mbindum Cheikh Mansour Diaw la moo koy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wala moo ko def ci leneen ak leneen bu ko defee loolu lañ bëgg a taxaw moo tax xasiida gi nga xam ne moom la njëkk a génnee di Seyxu Zamani mu way ci Serigne Touba bu leen defee ne mukk ne maanaam xasiida googu dong la Cheikh Mansour Diaw way Cheikh Mansour ay diiwaan la way lu bëree bëri la way te loolu tim dafa war a dox tey des ko war a des sa war a àgg ndax dañ ko war a jottali ba ñëpp xam kan mooy Cheikh Mansour Diaw ndax fi ne nii da ngay dugg ci biir dëkk bi donc biir Touba gii rek am na ci ñu xamul Cheikh Mansour Diaw loolu du yoon am na ci ñoo xam ne xamuñu Cheikh Mansour Diaw da ngay wax Cheikh Mansour Diaw ñu naan la kooku mooy kan léegi loolu ci ñun la des ñun ñoo war a wane ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mansour Diaw radiyallahu anhu moom mi nga xam ne daf ne sabaxtu qawman lazamu tajalluda ala tariqihi alxadimi ahmada sabaxtuhum tayan bi juudillahi bisal imaami abidililahi nee na mbooleem ko takk der laxasaayu liggéeyal Seexul Xadim bokk ci yoon wi rek raw naa la te loolu Serigne Touba moo ma ko may ndax daf ma ko taxañal ma jéggi jàll kooku ñëpp a ko war a xam kon nag xasida yi bari na lool ñi ngi koy toppaat bii toppaat nañ ko toppaat bu rafet lañ ko toppaat ndax jox nañ ko Serigne Cheikh Anta mu toppaat ko Serigne mu Diaw toppaat na ko toppaat naa ko yóbbu nañ ko Gédé ñu toppaat ko yóbbu nañ ko Daaru Musti ñu toppaat ko biñ noppee lañ tegaat table ronde xam-xam ñi borom xam-xam yi nekk ci biir kër gi ñu dajale leen ñu toog ñu toppaat ko ba tax ñu door koo móol nii mu gën junni rek lañ ci móol benn junni téere képp lañ ci móol kenn ku ci nekk daf ko war a am waxuma la sax di am benn téere waaye lu bari nga ci war a am man de bi nga xamante ne nii ne xasida yi génn na man bi xasida yi génnee ñu présenté ko suñu Cheikh Diaw Mansour radiyallahu anhu suñu Cheikh Diaw Mansour biñ ko mu joxee ci ndigal ba mu joxee ndigal man fukki xasida laay jënd man fukki xasida laay jëndal naa benn suñu Cheikh Roqee jëndal benn Serigne Sam Diaw jëndal benn Baye Serigne Diaw Mansour jëndal benn soxna Boussa Diaw jëndal benn soxna Mbacke Diaw jëndal benn soxna Khady Diaw jëndal benn soxna Ndoumé Diaw jëndal benn soxna Aïssatou Diaw jëndal yaay Soxna Touré benn jëndal sama bopp benn muy fukki xasida loolu laa jënd kenn ku ci nekk na def noonu bu ko defee xasida yi jeex ñu mën a jëlaat yeneen daal di koy moolaat mu gaaw ndax liggéey bi tasaaroo ci biir réew mi dafa war a tasaaroo te Cheikh Mansour Diaw dañ ko war a xam kon nag ñi ngi leen di góor sant bu baax te di leen gërëm di leen fàttali nag programme yi nga xam ne moom moo nekk ci suñ kanam di programme yi kër gi na ci ñëpp taxaw lu mel ne màggalu Jawe Baye Serigne Diaw Mansour ñoroon na ko lool waaye Jawe benn bis ñu bëgg koo taxañal Baye Serigne Diaw ne leen waaye yéen da ngeen a mbaasu ñu ne ko déedéet booba baas yi xewut mais dañuy mbaari ga tax ñu ne ko déedéet mu ne lu tax ñu ne xanaa ñax ak gattax
ay jën daal la ñamagul mu ne leen wàcce leen sama néeg bi jël jën yi ngeen tàmbalee ko keroog waa Jawe dem nañ baas ko ñu def màggal googee loolu waa Jawe ñu ngi may dégg xam nañ ne loolu am la kon bis boobu bu dikkee Serigne Cheikh Mbacke ñëwoon fa gane ci fa bàyyi Serigne Diaw Mansour ñëpp a ko war a fonk te ñëpp a ci war a taxaw ñu def fa loo xamante ne dana leer nañu ne lii de musu fee am kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu naka noonu tim ngi jaan sàll tim lu mat a bàyyi xel la ndax foofu kat mag ñi fa lañ yaroo bàyyi Serigne Diaw Mansour foofu la yaroo ngi jaan moom ak Jawe buñ noppee màggalu Daaru Rahmaan Jaw mi ngi taxaw bisu Cheikh Mansour Jaw bi nag mooy bis bi gën a màgg ci bis yi nga xam ne moom la ñuy woote kon ñu ngi ci yëgle ñëpp kenn ku ci nekk taxawaay bi nga ci war a taxaw nga taxaw ko ci ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokk seen taalibe Serigne Mamour Jaw Mansour wasalaamullahi aleykum